Salaam alaikum. En ce moment, nous les nuyons de la dalal fi ci Sénégal live. Yow ya nek président association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux. Manam association bi nga xamné da fay taxawu ñi am fièvre xel. Ñu nek ci contexte bi nga xamné nak dafa doy war ci coronavirus bi nga xamné wala covid-19 bi nga xamné dafa lembé adina bi. Ci Sénégal nak ñu némé ko fi. Ni muy walaté nak djégi dayo ndax kenn mënu ko gis kenn mënu lu xam fan lak nakala luddul ay précautions ñu jël pour moytu ko ñi nga xamné yow ya lende taxawu ci association waxna ko sank di ñu amé fièvre xel bokk nañ ci ñi nga xamné dañoo exposé ndax xamuñu nan lañuy def ba moytu bobule jangoro tay yow ban taxaway nga am ci jappalé ñi nga xamné waxna ko sank ñom lañuy woy les malades mentaux. Yen wa Sénégal live soxna bossé ma ngi am mbecté di tontu ci salaaj bi comme ni nga waxé coronavirus bi lembé aduna té fenc fi ci suñu réew ku né xamna né jamono gi ñepp ñi ngi waxtané mbir mi ci nak ngay def ba fagandiku ko comme ni nga waxé man la ta fièvre bi ñew ba ni mu ñëwé ni déñuma di dox ak di ci wax yalla nak sutural nañu su mborom dimbal nañu ba wax deug yalla ñongi kay waxtani ak kilifa yi li kilifa yi ñu ngi ci waxtan xamna sax yeen ay am bobu le exclusivité ñu ngi ci waxtan ak ñom te wax deug yalla am nañ ci yaakar bu wéré wéré wér ba lepp lo xamanteni ci fagn yi di ñew nit ñi dal ñu seen xel dañu gëna dal neexul nak ñepp seen njabot nek ci seen bi ay kër bo gisé couvre-feu bi man en ce moment djon ñun assam suñ njabot rek nek ci mbedd mi lu ko dalé djom ñett waxtu li goudi ba fajar 6h du matin waye nak dogalu suñ borom la comme nim ko waxe sank ñun ñongi ci dox nak ñong ci dox di gisant ak kilifa di ci waxtaan ak ñom té danaka dal tol nañ ci fo xam tane yaakar amna té suñ xel tamen dal suñ xel dal wax deug yalla dal na ci quoi. Aha, fan yi passé en soumana yene ngi don ñaxtu taxawayu ñi nga xamne ño nek ci walu wër gu yaram gi sen taxaway ci yeen ñi nga xamne ñam ngeen di défendre ndax dafa am lu yes ci ñom sen matuway ñu wara jël ci les malades mentaux moy limay wax rek information la bu mu leen jox té nak fofu la yemagum en attendant que kilifa yi sen jëmi bop sax donc waxal ko sen bop waye dal ma ngi waxtan ak wa ministère de la santé et de l'action sociale ma ngi bokku ci ay réunion ñongi waxtan dal set nak lañuy def ba di nga xam tane moy suñu ay bëgg bëgg ñu mën ko matalé ma ngi sax contane gis tay ci suba ben site internet bu def ben publication wax né président Macky Sall recevoir na ñëpp ba mu dess en soumana jonne loolu it dafay nekk loo xam te ni ma koy rafetlu parce que ci xibaar yi xam nañu ils sont conscients li nga xam te ni ñun mooy suñu liggéey jëmale ko si ñi nga xam te ni ñu amee feebaru xel loolu yëpp rek da ngay gis ne du ñun rek sax ñun ñoo yittewoo mbir mi askan mi seen jëmi bopp population yi góor ñi jigéen ñi ñëpp la ñun ñëpp la soxal parce que kenn bëggut a gis ay nit yu amee feebaru xel té ken top la wulen ci contexte corona bi ñu nekk ni motax dal li ma mëna wax dal moy que né na ngeen japp gum ci lolu xamna dal ma ngi gisante ak kilifa yi au niveau du ministère de la santé et de l'action sociale pour que mbir mi ñu indi ci safara pour donc njariñal askan bi pour donc njariñal ñu amé fièvre xel nek ci mbir bi tax walu ndax ku ne xamna né corona bi da fay walé té bës bu ñu toggé ba mu wall ben doomu adama bu am fièvre xel koku mën na ko lawalé ci biir réew bi ci walu woow nonu ñom ils sont conscients xam nañ li nga xam tane mom mo leen ci yott ba tax na dal wax dëgg yalla ma ngi sant yalla pour l'instant di ñaan yalla nak li nga xam tane mom lañu sumbu suñu borom yegël ko ci jamm alhamdullahi rabbil alamin amin ya rabbi ñu am yaakaar ne rek ñaan yoyu yalla dina ko dégg waye am suma na dañu toll ci jamono yu couvre feu
manam bu 20h joté comme niko yone waxé bu 20h joté ñepp dañu dugg sen kër yi ba 6h du matin té lolu dafa melni ñi sen xel neexul bokku ñu ci ñom tay ban dispositif ngeen taxawal wala lan ngeen di xaar ci force de l'ordre ci ñom ñi nga xamné ño nek ci mbéd mi ndax guddi ñu tollu mën nañ wax né à part ñom ñi sen xel neexul à part ñom duñu gis kenn ci mbéd mi lolu mo si yémé da fay won rek né tay ji dafa jot pour ñu taxaw ñoñu amé fièvre xel ndax té buñu né couvre-feu jom ñett waxtu ci guddii ba 6h du matin nga gis ñepp nek seen kër yi ñom rek nek ci mbéd gi alkati di leen gis def na né agent de renseignement yi ñom da lañu rendre compte kilifa yi xamal leen kat couvre-feu bi dëgg la nit ñi ñong seen kër way amna ci benn parti bo xamné ci population bi andu ñok seen xel ñi ngi ci mbedd mi loolu dafa ni gëna jox visibilité parce que ñom alkati xam nañ ne ñi amé fièvre xel ñom mbedd mi moy seen dëkk moy seen kër amuñu fenen pour ci mbedd mi donc ñom ils ne sont pas concernés par le couvre-feu da fay wone rek suñu dëkk bi niñu sagané ñi nga xam tane dañu néw doolé tay ji ñoñu ne ci bedd mi dañu gëna exposé wu dañu gëna exposé wu ndax té ñom dañuy wétt fi nekk ñun nak bobu légui ñun ñoo leen di bayyi xel loolu sax motax ñu gëna baral tamit suñu ay taxaway ci kanamu kilifa yi ndax té su fekkante né sa njabot mi ngi ci biti yow nga na ci biir té yow mëno gën ci biti fekk leen da fay jaadu nak nga fexé no leen mëna indé ci bi kër yi loolu mo waral tay ji ñun ñëpp dok ñu baral xex bi ba li nga xam tane fofu lañ tollu tay ji dog ñu tollu fa waye comme ni nga waxe rek mbir mi jigeen dayo ay goor yu antal seen xel ay jigeen ay mag ak ay ndaw nek ci mbenn mi ci waxtu bobu nonu def na ne kilifa yi dinañ ci gëna wara mëna dinañ ci wara mëna bayyi xel waye nak may ñax tamit taskati xibaari tamit taskati xibaari ñoomi tamit buñu leen bayé ginnaw reportage yu ñi def ci couvre-feu bi ñu ci boole ñu amé fièvre xel parce que bu télévision yépp jogon tay ji daldi woné ñi ne ci mbéd mi danañu xamné kat ñun assam man assumana jël lama doon wax mo nekk ni waye nak lima japp may fièvre bi di coronavirus fièvre bi di coronavirus ñu koy wax covid-19 dafa ñew pour safara boole mu ay ndëngëte yo xamné askan bi ñu ko doon taxawé bo sétlo transport bi amatul ci sage nga donc yu bay tay ji ñu koy ñu ko jubanti nit ñangi raxasse ni ay loxo nit ñangi dimbalante yoy yep dafa jitu won tay ji avant covid-19 bi di ñew non lay won taxawé te japp na né même bu covid-19 bi jéxé tamit car yi ni muy fexé ni non lay continuer té covid-19 bi bu démé dana fekk tamit wax dëgg yalla ñu nekk ci topato wala ñu topato sax ba nopi ñi amé fièvre xel ba su ko défé ju mëna jublu ci yeneen bir aha amna solo ansumana jonne amna solo yaakar nañu ne aussi taskatu xibaar yépp dinañ dégg li nga wax ba bayyi xel ci ñi nga xamna ñu nekk ci mbéd bi jamono yi suñu def sen reportage yi ci guddi gi way ansumana ci sa ben publication dañu gis ngay ngay ñaxtu ni nga xamne non la ministre ñu denk walu joonu ñu denk walu wër bi ram di Abdoulaye Diouf Sarr ni mu gérer li nga xamne moy covid-19 bi ba nga wax ne sa dafa atteindre ses limites mën nañ wax ne mën nañ xam lan mo tax nga wax lolu sax li tax ñu wax ko mo di ne mbir mi mo jégg dayo té ñu japp ne tay ji président Macky Sall mom la askan bi fal té mom mo ëpp pexé mo ëpp doolé mo ëpp sañ mo ëpp mën Abdoulaye Diouf Sarr mi def lu mën mi ngi daw gauche droite mi ngi def lu mën waye tay ji ñu wax ko ak ñako wax ben secteur mo fi nek moy dox au Sénégal moy le secteur de la santé comme président Macky Sall mo fi nek da doon jaadu président Macky Sall jël lepp amé nekul ne Abdoulaye Diouf Sarr dañ nan xamul wala mënul waye mbir mi fi mu toll la même bo demé ci yeneen réew yi même en France les choses sont prises à main par le président de la République fi nak amutuñu poste premier ministre donc da fay jaadu Macky Sall nek ñoo nak jël mbir yi en main su laajé xaaliss amna yo xamanteni ay partenaire bu Sénégal
moi Macky Sall lim ci man Abdoulaye Diouf Sall donc diko man té buñu def leen dank fièvre bi paréwul pour wacc paréwul pour wacc bës bu jot mu yok té ñaan ñu ko yalla ñu yegg fi Italie yegg wala fu France yegg té nak li xew bitum rew war na mëna xew au Sénégal lool nak pour ñu fagandiko go da fay jaddu bala nga nam ne fa bala nga nam ne fa tay ji danaka président Macky Sall moy ministre de la santé mom mo wax nek sax ministre de la santé su ko defé lepp Abdoulaye Diouf Sall mën na coordonner ministère bi légui li dess Macky Sall appliquer Macky Sall jël les choses en main parce que mbir mi toll na fo xamanteni lolu la laaj buñu soxla khalis assemblée nationale affaire fu mën ci doon partenaire sénégalais yoy yep président Macky Sall mo ci gëna gaaw mo ci ëpp sañ sañ mbir mi ëpp na loxo ben secteur rek mo fi nek moy secteur wëggu yaram tay ji même bu lajoon tay ji su ko lajoon tay ji parce que ken xamul ndax dañu dem ci confinement total oui ou non parce que ñom loolu lañ bëgg loolu mo ne seen xel yi waye loolu pour que bu mëna am da fay fekk ñu jël alal ju bari duñu ko ci askan bi ngi def askan bi mëna tok en Italie am ñoo xamni lu ëpp ay wër ñu ngi seen bi kër ñu ngi am luñ dundé né nañu fi au Sénégal suñu stock alimentaire ñett wër la mom la ministre de commerce wax waaw légui bu ñett wër yoy jéxé kon légui fal nañ jëm gis nga li yépp da fay laaj lo xamanteni il faut que président Macky Sall jël mbir mi amé waye nak Abdoulaye Diouf Sall ngaccé ngalama mom ngaccé ngalama parce que mi ngi def nak limu mën mais dafa am nak fu muy tollu da fay jaadu président de la République jappalako ministère de la santé comme ni mako waxé ci bir kilifa ci bir ministère bi dafa am ben xëccio ak ben pëccu xoo bo xamanteni mi ngi ci bir nit ñi bayiwuñ ci xel té lolu da fay indi da fay fën ci résultat yi parce que même bo xolé sentiruñu réellement direction générale de la santé direction générale de la santé té mom moy la patte technique du ministère de la santé mom mi docteur mani xemes ngom jité sentiruñu ko ci mbir mi té mom moy normalement mbiri ci loxam la waro nek gis nga li yépp ay mbir la yo xamanteni ken xamul donc la lay nuru wayé jamono gi fuñ tollu moy ben non lañ am ñu fex ba dan ko moy fièvre bi nga xamni mo lembé askan bi moy lembé aduna bi lembé rew mi ñukay wax covid-19 en soumana ndax dañay yek lo xamne ñun yeguñu ko ndax bo tuddé walu pecco xoo ci ministère bi ki nga xamne moy docteur Aliou Diouf mom gi jappalé ki nga xamne moy Abdoulaye Diouf Sall ci joxe xibaar yi fofu nonu ban jafé jafé mo meuna am ci seen digënté ñom ak direction de la santé ké docteur Aliou Diouf donte né médecin la mom moy directeur cabinet bu ministre Abdoulaye Diouf Sall mom rôleum nekkul di taxaw di wax ci touru ministère bi ministère dafa am organigramme pacc bu nek dafa am lu muy liggéey ministère de la santé amul porte-parole limu am moy service de communication deug cellule de communication sen natanga bobu sax moko jité soxna ngona ngam mu ci def nak liggéey bu am solo soxna ngona ngam ko ne gis na taxawayam ci wax deug yalla ci wattu ministre Abdoulaye Diouf Sall koku mo yoré lepp lu aaju ci walu communication kon tay ji bu den joxe xibaar la ci loxam ci koku ci mom la wara jaar waye tay ji kan lañu gis docteur Aliou Diouf comme sax ni mako waxé ministère de la santé et de l'action sociale ñaari tank la am muy santé ak action sociale boudé direction générale de la santé docteur Mel Khamess Ngom moko yoré boudé action sociale docteur Aram Top moko yoré légui nak partie technique bobu bu ministère de la santé di donc direction générale de la santé mom lañu mom mo feñul ci mbir mi mom mo ci feñul té lañu gis muy le cabinet mom lenn moy ligéyam muy coordonner ministère bi docteur de cabinet bi mom moy jité cabinet bi su ministre génné mo fay nek mom moy recevoir dossier bi gëntam ci loxom lay jaar lolu moy ligéyam mom manam mom moy kilifa cabinet bi ministre bi mom moy ministre bi légui nak su fekkete ne Aliou Diouf lañu gis tout temps muy wax lolu da fay nek lo xamanteni tass ko ci xibaari ñom bayiwun ci xel mais technicien yi xam nañ ñi liggéey ci walu wergu yaram muy syndicat yi ñun association yi ñi nga xamanteni ñoy le secteur de la santé xam nañ ne amna ben dysfonctionnement waye tay ji lolu yëpp amul solo li am solo moy ñu boole suñ ay xalat fexé ba daan suñu ben norme bi nga xamanteni mo lembé aduna bi di ray ay junni nit ci aduna bi
di sonal askan bi tay ji ba kenn xamatul fan nga jëm jigen ni seen liggey yakuna transport bi jaxaso na couvre feu bangi ni kenn xamatul dok lan la te ki waral lol yeb ben mbinda fo lo bo xamni kenn teguko beut manam aduna bi moy xex ak ben non bo xamni bon gisuko donc il faut que ñun ñep ñu bolé suñu ay doolé le président de la paix comme ni mako waxé nek le général de guerre té mom nak taxawna taxawayu d'un vrai général donc warul tip warul rafrafi bu ko défé nak ñu mëna daan bi les fièvre bu ni ci joggé nak lepp daal di organiser war ku nek ñu xam donc yaay kenn ku nek ñu xam lan nga wara yoré ku nek xam lan moy ci liggéey bu ko défé bon ce studio mi meuna continuer dund ci jamm comme diko ñëpp sako aha en ce moment jonne leral yi amna solo lol machallah ñu lay jajeufal bu baakha baax baye la nga tagato rek ñu am yaakaar ne aussi du yag dara corona bi dina fi joggé ba dinañ la mëna am ci suñu plateau ci Sénégal live inshallah ñu lay jajeufal ñu baye la nga tagato ndi sante di len gëreum ci waxtan bi wax deug yalla taskati xibaar yi ñom ñep ndaysan kenn ku ci nek sa xel miñ ci man miñ ci ñi amé fièvre xel té wax deug yalla da fay findel né assam man ansoumane jonne suma kurel gi partenaire bu ñëk demb c'est la presse tay mi ngi reste également la presse ëlëk aussi luma gëm la on sera toujours avec la presse ndax té liñuy def askan be ko taxaju yeen sel liguey askan be ko taxajok xeyna lolou mo waral sunu and bu rafet sunu partenariat bu rafet bu deug bi nga xamni parce que ñun ñep ño bok ben cible ño bok ben jëmukaay askan bi mo ñu taxajok yeen askan bi mo ñu taxajok may ñaan yalla nak may doli ñaax njitru Macky Sall su fekkante ne daf ne dafa soxla doom rew mi ci wetam contre ce COVID-19 da fay jaadu mu dalal ma man ansoumane jonne ni mu dalale ñeneen ñep makoy rafetlu mom aussi non la mu wara dalale ndaxte bo ba legi sama ay xalat mom Macky Sall mi ngi koy jëfé amul lenn lo xamanteni joxumako ci ay xalat yu rafet te jëfé wu ko kon da fay jaadu nak amna yo xamni il faut ñu tok mën ko waxtane ndaxte fièvre bi nek du lo xamanteni kenn xamul fa lañu jëmé te man japp naane lolu yen la koy wax japp naane buñu topato won tay ji ñu amé fièvre xel buñu djublo won ci ak ci ñu amé fièvre xel yalla dana ñu ñew ak yirmandem ndax tay kay melni nekul na rek walu docteur bi ñokay fajj il faut ñu bolé ci yenn yo xamni da fay dab banéxu sun borom ndax tay ñu bari japp nañ né kilifa diiné nénañu borom xam xam nénañu li bala la té bala lenn mo koy indi muy meru sunu borom nit nak su fekkante ne sa morom daf la meré boko neexalé man ngeen djubo yalla aussi war nañ ko mëna neexal jaaralako nak ci ay jammam rawatina ci ñi amé fièvre xel kon askan bi solution baangi nonu ci lima japp man japp na ne li benn solution la waxon na ko sax ministre Abdoulaye Diouf Sarr néna ko japp na ne buñu neexalé sunu borom jaaralako ci ñi amé fièvre xel sunu borom dana wacc yermandem dak fièvre bi lolou yeen la koy jox en exclusivité ma japp ne la solution contre ce COVID-19 réside dans la prise en charge des malades mentaux waxuma nak ne ñak leen jël en charge motax dedet waye yalla mëna contane fi ñi ngi topato ay jaamam ñoo ñu amé fièvre xel ay nitu yalla ngi seen biir ay ñom seen bop ñom ñepp sax la wax ay nitu yalla lañu parce que yalla mo leen bëggal bopam mo leen samal bopam mo leen ara bopam ñom ñu am tay lo xamne tay kenn amuko ne kenn sañul dox 20h à 6h du matin man en soumane jonne sañumako waye ñom nu leen nexé lañuy taxawalo te kenn du leen laal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh man leen sante di leen gëreum yeen wa Sénégal live